salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 suñu gaynde yi dal dañuy tàmbali li nga xamante ne mooy seen regroupement bi ñeel li nga xamante ne mooy match bi ñu war a jouer seen diggante ak Égypte te mu war a xew àjjuma bii ñu dëkkmal foofu la ca Caire gaynde yi dal dinañuy amal li nga xamante ne mooy seenam ndaje tàmbali li nga xamante ne mooy wàccaay Ismaïla Sarr bi ñu doon wax ne dafa amoon blessure ay fan ci ginnaaw te mu reprendre entraînement yi niki barki démb moom sax teew na bokk na ci njëkk a teew gis ngeen ko noonu ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng ak kii di Youssouf Sabaly ak Pape Gueye yëpp teew nañu Youssouf Sabaly bi nga xamante ni moom namoon nañu ko lool ndax moom gëj na ci équipe bi comme ni ngeen ko xamee demuloon ci CAN bi ndax blessure temps yi nag mu ne ci forme voilà gis ngeen tam ki nga xamante ne mooy Moustapha Nam Edouard Mendy kii di Bouna Sarr Saliou Ciss dégg nga ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye ñoo ñëpp daal dinañu teew ak Bingourou Kamara bi nga xamante ne dafa amal retouram ñoo ñëpp teew nañu gaynde yi daal teel nañu teew ngir waajal li nga xamante ne mooy jongante googu comme ni leen ko waxee ci Friday bii lay nekk maanaam àjjuma ci la ñu joué match aller bi avant ñuy ñëw fii nga xamante ne mooy Ndakaaru dalal ñii di waa Égypte ki nga xamante ni nag mooy Nampalys Mendy moom ni ki démb dafa amalaat beneen titularisation ak clubam boobu nga xamante ne mooy Leicester City mu def match bu rëy nag gannaaw bi mu joué woon match mu njëkk bi doxoon seen digganteeg ñii di waa Arsenal mu nekkoon première titularisation ak club boobu di Leicester City ci lu aju ci lii di English Premier League moom Nampalys Mendy mu defaat match bu rëy boo xamante ni dégg nga daal dinay réussir li nga xamante ne mooy 94,5% ci ay passam match bu rëy la def 2-1 la ñu dal di dóor ki nga xamante ni sax mooy coach ba di Brendan Rodgers moom mu ngi xam ne mu ngi am regret bu baax a baax maanaam am na lu muy rëccu daal ci lu waral ba ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy bokkul ci squad bi nga xam ne ñu war a jouer ci lii di Ligue Europa Conference xam nga ñi di Leicester City ba inscrire wuñ ki nga xamante ni mooy Nampalys Mendy ci groupe boobu nga xam ne ñoo war a jouer ci Ligue Europa Conference boobu voilà kon nag moom kii di Nampalys Mendy du leen mën a dimbale te xam ngeen ne kii di Wilfred Ndidi bi nga xam ne moo nekkoon ci kanamam moom dafa am blessure boo xam ne xamuñu kan lay dellu si kon Nampalys Mendy la ñu am jamono bi moom la ñu yaakaar te gis nañu prestation yi nga xam ne wane na ko ci fan yi ñu génn tax na ba coach bi daal moom nee na am na daal lu ko métti am na lu muy rëcc bu baax a baax ba lu waral ba Nampalys Mendy du jour boo xam ne war na leen mën a dimbale ci Ligue Europa Conference bi ndax kat inscrire wuñ koon comme ni ngeen ko xamee Cheikhou Kouyaté ak Crystal Palace ñoom itam ñu daal di dóor ndam lu rëy ñii di waa Everton lu aju ci lii di quart de finale lu FA Cup la woon ñoom daal jamono yi daal dinañuy qualifié ci li nga xamante ni mooy demi-finale yi ñu war ci daje nag ak Chelsea football club bu Edouard Mendy xam nga Chelsea moom joué woon na ci samedi ji ba gagné ñoom qualifié woon nañ ci demi-finale yi Crystal Palace lañ ci war a daje dinañ ci ñëw léegi jox leen li nga xamante ne mooy fiche demi-finale yi voilà ki nga xamante ni nag mooy kii di Mamadou Kalisen moom tam dafa daal di marqué beneen bal foofu nga xamante ni mooy ca Suisse ci club bi nga xamante ne mooy Grasshopper gi nga xam ne fa la ñu ko able ndax FC Bâle ñoo ko able ñoom Grasshopper dañ doon joué contre FC Bâle kon da doon joué contre ñi nga xam ne ñoo di ab ancien club am wala boog club ba nga xam ne sax ñoom ñoo ko able ndax kat ba léegi ni jaayaguñu ko amaan na bu saison bi jeexee dina dellu ndax saison bu rëy lay def foofu la ci Grasshopper marqué nañ toll ci 13 bi moom kii di Mamadou Kalisen 13 bi ak lii di maanaam 10 bi ak 3 passes décisives bokk ngeen baalal ma li nga xamante ne mooy ñetti bal la ko daal di joxe mu marqué li nga xamante ne mooy fukki bal moom kii di Mamadou Kalisen niki dem ci match bi mooy joué contre clubam boobu di FC Bâle dafa marqué benn bal joxe benn passe décisif ki nga xamante ni mooy Papy Mission Djilobodji moom dafa daal di moom itam marqué beneen bal comme ni ma leen ko doon waxee ay fan ci ginnaaw mën nañu wax ne défenseur sénégalais mooy ki ëpp lu mu ciy dugal marqué na 6 bi ba saison bi tàmbali ak léegi juróom benn bal moom kii di Papy Djilobodji nekk foofu la ca Turquie ak club bii di Gaziantep moom dafa daal di marqué juróom benn li balam ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé moom dafa daal di am blessure ci match boo xam ne ñoom Olympiakos ñoo ngi ko doon joué ci weekend bi gaañu ba nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nee nañu nekkul loo xam ne lu garaaw la waaye daal àggalewul jongante ga 30 minutes képp la joué ñu daal di koy génne ndax gaañu boobu wax nañu ne nag dina mën a teew ci match bi nga xam ne Sénégal moo ngi koy waajal seen diggante ak ñii di waa Égypte ba tey ci loolu ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia moom dafa dal di am li nga xamante ni mooy défaite gannaaw boo xamante ni sax moom titulaire la woon de ndax kat gëjoon na nekk titulaire foofu nga xamante ni mooy ca Villarreal daanaka lu jege ñaari weer wala lu ko mat moom kii di Boulaye Dia titulaireul ni ki démb nag dafa doon joué ci match boobu nga xam ne ñoom Villarreal ñu ngi ko doon joué waaye nag dañoo mujjee ñàkk benn bal ci dara lañ leen dal di dóor ci ki nga xamante ni mooy Cadiz moo dóor Villarreal bokk ci li nga xamante ni mooy jogante googule Idrissa Gana Gueye ak ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo ba tey ci weekend bi ñoom dañoo dal di ñàkk ndax Paris Saint-Germain dañu ko wulli yu métti ni ki démb 3-0 ñii di AS Monaco ñu leen dóor kii di Gana Gueye ak kii di Abdou Diallo yëpp dal dinañuy dugg ci jogante gu comme ni ngeen ko xamee ñoom temps yi dañoo ñàkk seen place carrément bi ñu jógee ci CAN bi ak léegi waaye ak lu mën a xew moom ñoom Paris Saint-Germain
rey ndax kat 3-0 lañ leen dóor gannaaw boo xamee ne yàggul dara la leen ñi de Real Madrid dóoroon ba ñu jàpp ne kii di Nasser Al Khelaifi dana fa jógee ak Leonardo ak coach ba nga xamante ni mooy Pochettino ci boppam jamono yi amaan nañu beneen défaite boo xam ne gën na yokk ci xar mi kawar donte na ñooy wéy di nekk ci bopp classement bi foofu la ca France. bu ñu xoolee nag li nga xamante ni mooy affiche demi-finale FA Cup yi muy Coupe d'Angleterre nii la demee Edouard Mendy xam nga moom dafa amoon beneen clean sheet ci weekend bi moo war a daje ak kii di Cheikhou Kouyaté maanaam kii di Thomas Tuchel ak Vieira lay doon Crystal Palace ak Chelsea Football Club mooy benn demi-finale bi beneen demi-finale bu war a dox diggante Liverpool ak Manchester City boobu Sadio Mané lay doon kon gis nañu ne ñetti sénégalais qualifié nañu ci li nga xamante ni mooy demi-finale FA Cup boobule ca Angleterre waaye nag ñi nga xamante ñoo di Manchester City ñoom jamono yi dañoo am lu doon doy sëkk ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola ñaari semaine yu tàng jërëm koy xaar ci mois d'avril bi ndax gannaaw bi nga xamee ne dafa war a jouer ak Liverpool ci lii di demi-finale FA Cup yeneen match sa nga koy xaar yoo xamante ne war na ko jouer ci Ligue des Champions te match yi dañ toppalantoo nii lay demee le 5 avril ñii di Manchester City dañuy jouer contre ñii di waa Atlético de Madrid mu aju ci lii di Ligue des Champions waaye nag buñ ci tegee juróomi fan ñu war a jouer seen digganteeg Liverpool le 10 lay doon ci lii di demi-finale wala boog English Premier League boobu matchu championnat la buñ ci tegee ñetti fan muy le 13 Atlético de Madrid war a jouer waat contre Manchester City muy match retour buñ ci tegaatee ñetti fan encore muy le 16 Manchester City war a jouer ak Liverpool beneen yoon boobu nag mooy demi-finale FA Cup voilà kon Liverpool daal ak ñii di Atlético de Madrid ñoo war a jouer kenn ku nekk ñaari yoon seen diggante ak Manchester City mu nekk match yoo xam ne dafa tegaloo mu nekk loo xam ne jamono yi dégg nga liggéey bu rëy la boo xam ne kii di Pep Guardiola war na ko liggéey ngir war ci mën a génn. li nga xamante ni nag moo aju ci ticket yi nga xam ne moom la Sénégal war a fayaku ci match bi nga xam ne war nañu ko jouer seen diggante ak Égypte muy match retour bi ñi nga xam ne dañu doon laajte li nga xamante ni moo aju ci ticket yooyu. kon ni ngeen ko gisee noonu ticket yi 3000 francs moo am 10 000 dégg nga 100 000 ak 200 000 comme ni ngeen ko gisee noonu voilà catégorie rouge 3000 francs la catégorie jaune ñooy fay li nga xamante ne mooy 10 000 francs voilà catégorie VIP ñoom ñooy fay li nga xamante ni mooy 100 000 francs catégorie VIP ñoom ñooy fay li nga xamante ne mooy 200 000 francs bare gi ñu koy jaayee nag bokk na ci jëppal ci wetu li nga xamante ne mooy commissariat bi Ouest Foire ci boor yi li nga xamante ne mooy Brioche Dorée bi waaye Liberté 6 ci côté li nga xamante ne mooy Jolof Chicken foofu itam dañu fay jaay li nga xamante ne mooy ticket yi wala Auchan bu Zac Mbao foofu dañu fay jaay ticket yi Mermoz ak fi nga xamante ni mooy Auchan bu Thiès ak Auchan bu Saint-Louis ak Auchan bu Mbour foofu yëpp képp ko fa dem di nga mën a am ci ticket yi nga xam ne ñoo war a dem foofu la ci stade Abdoulaye Wade wala stade du Sénégal bi nga xam ne fa la Sénégal war a recevoir ñii di waa Égypte muy match retour bii di ñëw. Eden Hazard gannaaw bi nga xamee ne kat joué wul benn minute ci match boo xam ne Real ñu ngi ko doon am seen diggante ak Barcelone te mu ñeel El Clasico kay di xibaar dafa biral ne Hazard mi daal amul chance benn yoon depuis mu ñëw Real Madrid ak léegi 7 El Clasico jaar na fi 7 waaye joué wul ci benn minute sax joué wul ko ak ñii di waa Real ci match yoo xam ne ñu ngi ko joué contre Barça muy El Clasico kii di Eden Hazard kenn gën a koo ñàkk chance ci ñëwam foofu la ci Real Madrid daal daanaka dañu gis ne carrière am daal moo ci nasaxee voilà waaye moom amul dara loo xam ne jamono yi mu ngi koy wane foofu la ci Real ndax amul li nga xamante ne mooy temps de jeu ak clubam boobule. Manchester United dañoo bëgg signé gardien marocain bii nga xamante ni mooy Yacine Bono moom mooy nekk foofu la ci FC Séville di defi jaloor yu am solo kay di xibaar dañoo bëri ne Manchester United tëju ko seen gardien bi nga xamante ne mooy Dean Henderson moom dafa bëgg a bàyyi club bi dem ndax mooy ki nga xamante ni moo nekk ci gannaaw kii di David De Gea muy xale bu mën a jàpp te ñëpp d'accordoon nañ ne moo daax a jàpp kii di De Gea waaye nag joxuñ ko li nga xamante ni mooy chance am ba nee na bu saison bi jeexee day dem kon Bono mii lañ bëgg indi ngir war ko mën a teg foofu muy ñëw di seetaan comme ni ko dégg nga Dean Henderson doon defee foofule. ki nga xamante ni nag mooy Gabriel Jesus bi nga xamante ni attaquant bu Manchester City la kay di xibaar dañoo bëri na Juventus ñoo ko bëgg Juventus nee na dinañu signé ki nga xamante ni mooy Gabriel Jesus jëlee ko foofu ci Manchester City bu dee City dañoo signé ki nga xamante ni mooy Erling Haaland voilà kon bu dee Haaland dem na Manchester City da nga gis ne kii di Gabriel Jesus amatul benn temps foofule wala amatul chance ngir jouer ci kanamu Haaland kon nag kay di xibaar bëri nañu ne Juventus ñoom pare nañu ko ubbil seeni buntu ngir war ko mën a signé bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi. voilà gars yi loolu mooy la fi gënoon a fes ci kayiti xibaar continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel.